salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ci àjjuma ji di leen wax aljumaa mubarak di leen ci ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni mbokk yi comme nañ leen koy defale àjjuma bu nekk rek ànd ngeen di leen jàngat ak yéen ay tegtal yoo xam ne yu am solo lay doon te yaakaar ni yomb def lay doon tey nag dañ leen indil léemaay nag mooy li nit di def buy tëdd wala li nit di def bu yewoo wala daal li nit di faral di def ngir mucc ci ay lor nag buñ ko waxee lu yaatu la mën naa nekk lor yi nit mën naa nekk lor yi jinne moo xam cat la wala bët wala liggéey way yu mel noonu te ñu joxe ci yu bari nag yoo xam ne mi ngi ci TikTok bi xañ na ko ci làmbare danga ko ci gis incha allah tey nag dañ leen indil leemaay boo xam ne lu baax la ci li ñuy tuddee nitu guddi nag moom lañuy wax saytaane moom lañuy wax dëmm kon boo déggee ñu naan nitu guddi rek kon man nga ne kon ci nit lay doon loolu nag day jaaxal ñu baree bari nan la nit mën a nekke loolu waaye nag ni ngay xoole wali yu doo ko xàmmee ci biir nit ñi ñoom itamit noonu lañu mel ci biir nit ñi ay maanaam sirru la boo xam ne yàlla koy def ci doomu aadama ni yàlla di defee sirru wilaay waliyu ci nit sirru boobu noonu la ko yàlla defee ci nit muy mën a yàq am xam-xam te itamit muy réalité boo xam ne ñaare ko mën a weddi waliyu rek mën ngaa weddi loolu te mën nañoo wax ne sax ñaare koy weddi kenn ko maanaam ko xam ne moom nga ak ko xam ne xamoo ab jaahil waaw nag ñu faral di wax rek annaasu a'daa'u maa jahilu doomu aadama ñaare lu mu réere rek lu ci ëpp da koy weddi waaye nag lu am la te it loo xam ne danga koy làmb di ko daj la wala nga koy xool di ko gis te muy lu doy waar loo xam ne lu mën a yàq la lii nag muslaay la goo xam ne ñaare bu nit di tëdd boo ko defee moo xam sa kër la moo xam nga dem ci beneen barab yàlla mën na leen a tàkk ba duñ mën a yegsi ci yow te muy laay joo xam ne ci alxuraan la nekk daanaka ñu baree bari miin nañ ko muy xuluudullaha awudu rahman muy xuluudullaha awudu rahman ayan ma tad'u falahul asmaul husna ba ca jeexantal ga ba nga jeexale takbiran laay ji nag mi moo jeexale suratul isra waaye boo ko jànge ba yegg ci takbiran ji doo wax takbiran dangay wax takk juróom-ñaari yoon ngay wax takk maanaam jublu ci borom subhanahu wa taala takk leen ba nuñ mën a yegsi ci yow boo ko jàngee noonu baax na nga baamu ko ba muy ñetti yoon wala ba muy juróom-ñaari yoon bu fekkee nag da nga bëgg duñ la gis maanaam boobaa danga koy jàng ci sa ñaari baaraam sangaleen ngay taqale boo ko jàngee ba noppi daal koy roof ci say nopp nga gëmm nag ñaari boo ko defee yàlla dana leen tàkk ba noppi buñ jógee sax duñ la mën a gis léemaay nag lu am solo la ndax bari na leen nit di gis guddi gi ñu koy tiital wala ñu koy sonal te ñaari boo ko defee loolu du dajeeg yow kon léemaay bu ñuy wax léemaay rek mooy li nit li wax ngir muslo bu ñuy wax gàllaaj it mooy li nit di def ngir mucc
moo xam lu muy tàkk la moo xam lu muy sangu la moo xam lu muy naan la moo xam lu muy suul la moo xam lu muy suuroo la kon yi mag yi bokkoon na ci yiñ daan jëfandikoo te lu am solo la kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ci àjjuma ji di leen delluwaat di leen wax jumaa mubarak ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullah